ak senevision.com. La crédibilité, notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne. Ibnul Haram ci joom la joj ci biirub sëy lay sosoo bokk na ci sàcc ay ko yor ñaari jabar wala ñetti jabar di sàcc ay Kumba Njaay aye nga bàyyi fa Kumba Njaay daal di sàcc fekk xam nga nit bu amee jenn jabar bu dul we ba cëgu weeru koor wala ñu nekk ci aj di aj wala gisul règle yooyu am nga droit sëy séq ci ak sa soxna su dente ne ñaar la nag lislaam da leen di may ngeen xool lan ngeen di xool mooy nu ngeen di def ba déggoo déggoo daa am solo ngi ne kat góor amu ci de ay bis bii sàngam góor déedéet bis yëpp sa soxna ya ko moom ay nen na kii jël deux maamam benn yooyu amu ci amu ci de nekkul ne nekk ne saa bu sa soxna ayee force da ngaa war a séq ak moom déedéet waaye bu fekkente ne dañ laa may benn bis kay bu la neexee ku la neex nga dem ci moom loolu mooy lan bis yëpp soxna ya ko moom dañ koy séddale bu ngeen xasee séddale nag ba pare nag lislaam ne dossier bi pare na dossier bi pare na dossier bi noppi na waaw noppi na ñu ne dossier baa ngi nii waaw mu ne aywa signel ngeen signé mu validé jeex na kenn amatul droit wàcc sartu yooyu kon bu fekkente ne samedi dimanche la Kumba Njaay moom nga gën a nopp Ndey Njaay dem ci dimanche yi ci Ndey Njaay doom sosu ci Ibnul Haram maanaam def ko ci ayug jàmbur def ko ci ayug jàmbur baaxul Ibnul Haram xaram lay doon kay ndax daganuk soxna dafa am daganuk mutaxayyar am daganuk lam yataxayyar mutaxayyar mooy luy soppiku lam yataxayyar mooy lu dul soppiku nga xam ne lii dalay dagan ba faaw lii dalay dagan ci période soxna nag daganuk mutaxayyar la période la dafa am période yooyu dalay xaraam mooy yii ma la tuddal am nga ñaari jabar ngeen aylante ñaari fani kële kee xaraam na la ci nga jëflante ak moom bu aaye sax waru amoo sax di jéem a dugg ca néegam sax mu nekk ci bëccëgu weeru koor ngeen woor wala mu woor kenn ci yéen woor wala yéen ñaar ñëpp ngeen bokk woor xaraam na la waaw xaraam na la ngir nga sëy ak moom ngeen nekk ci foo mën sëñ bi foo mën na indi loolu di ay foo ak ay yooyu yëpp man na tax nga yëg sa bopp di waaw bu fekkee yow leer na leen mënoo cee génn dara nag bu la leeree ne mënoo cee génn dara leeru la man ngaa tibb seex te ne doo sàq mi yow man ngaa xam ne fii boo fa nekkee man nga def dara man ngaa tibb seex te ne doo sàq mi man ngaa warax man ngaa tibb seex te ne doo sàq mi warax doo warax xanaa warax amul waaye di nga wanaasu waaw da nga wanaasu waaw kon jeex na ngay sob-soblu rek da ngaa wax waaw doon la rek kon léeg-léeg sax da nga may réeral waaw xam nga gone gu xamul fi mu jëm su àndeek mag mu fu xam fu mu jëm mag mi ñàkk fayda léeg-léeg topp gone gi nga xam ne xamul fi mu jëm ñoom ñaar ñëppay bokk réer mag mi na am fayda rek jaar ci yoonam bàyyi gone gi muy def yëfi xalem jaar ci ñal week jàdd fàq sumpak yaay woon ci bëccëgu weeru koor ñoom ñaar dagg daqaar ak yooyu yëpp nan ñu ci bàyyi rek waaw kon boobu mooy su fekkee gis na règle te arrêté wul mu mat li nga xam ne mooy 15 jours su matee 15 jours mooy maximum la l'islam wax su fekkee arrêté wul am na ñoo xam ne seen règle day yéex a arrêté wul loolu nag moom la arab di wax dàmmul xayd muy dereti mbërëg tubaab di ko wax règle olof di ko wax mbaax
mbaax waaw. waaye la muy gis mooy mbërëg ci wolof deret jooju di génn mooy mbërëg période bi mu ko baaxoo gis mooy mbaax baaxoo na koo gis la 25 baaxoo na koo gis la 26 baaxoo na koo gis la 27. moo tax ñu ko mbaax. moo tax mbaax waaye lay génn ci moom. deret jooju noonu. mooy mbërëg moom la arab di wax dàmmul xayd. le sang daal sang bi. waaw. mais champ boobu nag. day changé bu boobaa tur wi. nekkatul deret nii rek waaye dereti mbërëg la. d'accord. waaw. kon. nga xam ne bu amee 15 jours bu amee 15 jours. l'islam nee na bu boobaa kon. nekkatul dereti mbërëg waaye feebar la koy jàppee. santé nag moom aaye na ko ndax day jàpp ne feebar mun na ci judd waaye l'islam nee na bu la l'islam daal nee na moom tereetu la ko moom mi la tere woon jàpp sa mbubb di xëcc léegi nee na yolomal na la bàyyi na mbubb mi. libre nga. waaw 16h58 ñu profité gaaw ci 2 minutes yi ndax dañu war a dem passe publicité ñëwaat. julli ji ñëwaat kon. mi ngoog foofu ibnul xaraam ibnul xalaal nag ñu may la soxna ci faratas yàlla ak sunnaas Muhammad ibnul xaraam nag ci tënk yee yëpp la aj màkka nga sëy ci nga aji wala mu aji ngeen ajandoo sëy ci aywa ibnul xaraam comment dirais ak banaat bëccëgu weeru koor ngeen woor ibnul xaraam gis ci biir régal ibnul xaraam sàcc ay ibnul xaraam kon ñii sàcc ay ba leen kuy sàcc ay bis ni ki tey ba ko beneen bi ci mooy ibnul xalaal doom ju dagan farata yàlla sunaas Muhammad lañ koy takk nga sëy ak moom jaarale ko fi nga ko war a jaarale charte yi waaw fii maa amarakumullah yàlla nee na jigéen ñi seeni tool leen bay leen waaye nag bu ngeen di bayit fii maa amarakumullah waaw gopp bi du fu ne di tool yow yor sab gopp rek dem ci toolub jàmbur di bay tool nga sañ a bay fi la yàlla wax jaarale ko foofu nga sañ a bay. daa am yoon woo foofu. daa moom yoon daa am foo xam ne daa waroo ko dépassé daal. waaw kay. te am na foo xam ne waroo faa jaar ma dépassé kon ma dépassé ko nag. bu ko dépassé. waaw kon ma yem foofu. yem foofu ok. beneen bi ci des mooy. ibnu zina. mooy doom joo xam ne kat sosoowul ci sëy. li ñuy wax ëmbal. doomu njaalo. waaw li ñuy wax ëmbal. kooku doom jooju amul bàyyi. lislaam su nit ne diw ne diw moo ma ëmbal nga nangu ko def nga ñaari bàkkaarum nangu gi ndax lislaam nee na woon bu ko nangu. kon boo ëmbalee nit amoo droit. kii daa yor am njaayam di maye rek lislaam xamut ko jeexal njaay mi lislaam santu la nga accepté ko. léegi yow boobaa saa dañoo julli ji ñëwaat 17h jot na de. wala nga bàyyi ma gaaw profité. ñu taxañ ko. waaw ñu taxañ ko. kon boobu bokk na ci bu leeru dinañ ko leeralaat su ko defee kon kooku doom jooju juddoowul ci biir sëy amut bàyyi santu yaayam lañ ko war a santale ci lislaam. est-ce que su boobaa it moom bu kooka kañ ne moo ko ëmbal su dee warut a donn ci miraas mi bokk ci lislaam reconnaître ko mu soog a am nag ibnu zanim muy doomi njaabal ci biir sëy lay sosoo diw am na jabar diw jaar na ca suuf jëfandiku mu xam na ne juru ko waaye mu suturaal jabaram accepté ko comme ci biir sëy la su boobaa doom jooju dina doon. diggante boobu est-ce que doo bàyyi ba ñu ñëwaat mu gën a leer. waaw day doon. waaw bu fekkente ne nag ndaw si nee na ko kat jabaram ëmb na mu am doom mu ne ko man de maay sa jëkkër waaye doom ji de juruma ko ndaw si ne ko yaa ko jur te ñoom ñëpp ñu ngi sëy de. sëy baa ngi dox mi ngi fonctionné mi ngi en cours. yaa ko jur mu ne juruma ko lislaam ne waaw na ku ne waat. ndaw si waat ne yaa jur doom ji baay ji waat jëkkër ji waat ne juruma ko lislaam day tas sëy bi ndaw soosu dalay araam ba ilaa yawmal xiyaam mënutoo ko takk doom jooju moo tudd lexaan
santu yaayam lañ koy santale mbir yi moom dañ koy aj mbir yooyu dootu leer fii yomal xiyaam rek la ko yàlla di leeral xam nga yàlla mooy ki nga xam ne dara ump ko waaye ku maandu la àtte bi fële la du fii lislaam xam na ki yàlla xam na ki am dëgg waaw yàlla moom xam na ki am dëgg su ko defee nag fële la koy leeralee fële dayaay sëy bi day tas ndaw soosu nag mënatoo ko takk moom araam na la jeexal nga ci yow. jeexal nga ci tàkk kay keneen kay ji bëgge waaye yow moom doo la ji bëgge ci islam. ak senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam